dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéenekaay yu bari Ismaïla Madior Fall lanu xëy te wooy yëgal ñu ne takkal nanu ko bracelet électronique démb Sud Quotidien ne tuumay ger gi nu teg ci kawam moo waral haute cour de justice jël boobale dogal ca moom. Tribune di laaj ndax lii du fayuk ñi nga xam ne ñoo falu tey ci bopp réew mi maanaam ndaxam Pastef newut ci defanteeg ay wujjëm ci wàllu politique waaye Direct News moom xeetu karma la gis ca mooma lépp mbir ndax booba lépp yéenekaay ya ngay fàttali ni moom Ismaïla Madior Fall ba mu doonee ministre de la justice moo taxawoon ca kanam député di faram fàcce bracelet électronique booba la sabab ñu indi ko ak naka lañu ko nar a doxalee yéenekaay bi ne tey moom lañu ko takkal Vox Populi ne la mu tànk googa ñu ko takkal moom Ismaïla Madior Fall di bracelet électronique daf koy dëj ci këram ci Dakar yéenekaay bi ne il est assigné à résidence Pape Malick Ndour nag la mu ca gis mooy xeetu humiliation képp lañ ca jublu maanaam toroxal ko waaye nee na Ismaïla Madior Fall mi mu gis mi ngi ànd ak dignitéem dal te itam lii yëngalu ko li coow li bari nee na Ismaïla Madior Fall buy dox day siggi Libération ne waaye tuuma yiñ teg ci kawam bari na lool yéenekaay booba yëgal ñu ne ministre de la justice ba woon ñi ngi koy toppee association de malfaiteurs corruption tentative d'extorsion de fonds concussion prise illégale d'intérêt escroquerie blanchiment de capitaux et complicité journal booba yi dinu yeggeeli enquête BAC di brigade des affaires générales wone ci mbiram suufas ministère de la justice googa ñu koy tudd yéenekaay bi ne coow loolaa waral nag démb commission d'instruction bu haute cour de justice takkal ko bracelet électronique maanaam la mu tànk bi koy dëj ci Ndakaaru booba lépp journal dem ak ñun mako wax ca or baak nanu koy exploité neenu Petroleum Mining Company mi ngi ci coow lu rëy gannaaw contrôle douane ak fisc yéenekaay bi ne fukki milliards ak juróom benn la ñuy toppee booba lépp këru liggéeykaay bu nu njortu ne dafa doon génnee xaalis ci Sénégal ci anam gu tey xel leneen lu tey xel li nu l'observateur yégge mooy ay opération financière maanaam jokkalante xaalis gu doon am ci diggante état banque agricole ñeel ay convention yoo xam ne yéenekaay bi ne tax nañu ubbi lu ci enquête ay société yu bari nag tudd nañ leen ca loola bokk na ci Tracto Service Équipement Afrique Agripo TV Jamari SA Center complexe Sëtu Endo établissement Moussa Gaye Fallilou Mbacké Bio Energy Green Fadema So Yonawa yéenekaay bi ne état nag fi mu ne mi ngi defi pexe ngir dimbale banque yi ba nu mën a wéy di liggéey ñu bañ a it teg ci seen kaw yenn daan yéenekaay bi yeggee ñu it teguk loxo doomu Sénégal bi di Serigne Saliou Ndoye ca Amérique journal bi ne taximan booba jigéen jamu yeboon di doomi Amérique lam doon làkkanteeg moom la déggut wuute ga ay jege ñaaleem ne ca loola la jóge ba fi mu ne mi ngi ci loxol yoon Tahirou Sarr mi ne ci loxol pôle judiciaire financier Le Quotidien ngi yëgal ne consigné waat na yéenekaay bi ne waaye booba lépp cautionnement amut njariñ ndax alalam yéenekaay bi ne enregistré nañu ko waaye ba tey bàyyib négandiku ki dañu ko koy lànkal journal bi wax ci consignation booba di xeetub garantie gi gaa yi def te yéenekaay ba gis ca kumba am nday ak kumba amut nday Walf Quotidien ne waaye taxu Tahirou tay yéenekaay booba yëgal ñu ne ay avocat dugalaat nañu geneen càkkuteefu bàyyib négandiku di liberté provisoire journal bi ne bii yoon nag dañu ko booleeg dossier béton maanaam dossier bu waw kong bu ko mën a génne ca jafe-jafe yooya mu ne Walf Quotidien wëlbati ko wax ci mbiram Amadou Hott may jongante njiital baat yéenekaay bi ne jàppaleeg Sénégal gi nag jàppale gu tooy la wuutee gu Mauritanie gi nga xam ne dafa taxaw temm ci wàllu diplomatie ngir candidat wam am ndam gouvernement Ousmane Sonko bi waxtu woowa yor bi ne ñu engagé wu na maanaam soobu na ci coppite di réforme yi nar a indi ci wàllu gouvernance fiscale maanaam lépp lu jëm ci wàllu lempoog lu ni xeetoo moom Sonko nag Mamadou Sy Albert ci njàngatum tayam gis na ne dugg na ba faawu ci histoire demuk Ousmane Sonko gi ca Burkina Faso dialogue national beeg yeneen Serigne Mbacké Ndiaye cay waxi dëggam waxtu woowa ca source a Sanu Jon moom ca Les Échos ma ngay waxi dëggam it di leeral gannaaw sommation bi ko Macky Sall yónnee jaaree ko ci avocat ndax tuuma yim yëkkati woon teg ci kawam nekkontub junne milliard ba moo ko moom Sanu Jon mu ne waxutoon ne Macky Sall la ca teg loxo waaye dafa ne am na ca responsabilité avocat yi Macky Sall yi nag yéenekaay ba ne moom njiitu réew ma woon la ñuy déglu ba xam fu wànnente di mujjë ki gëtam Abdou Nguer moom mbaa narta mujjee doon otage effaceur bi tribune samp woowalew laaj noppi ca loola yëgal ñu ne Ansoumana Dione dañu ko convoqué tey jii ca cybercriminalité Azoura Fall mi yëkkati woon kàddu yi teg gi ne wut teg ci kaw Macky Sall moom yéenekaay bi ne tey jii lañu koy àtte ndax seenu procès dañu koo dàqoon ba bisub tey démb nag tribune ne OMS sargal na professeur Awa Marie Coll Seck ci assemblée mondiale de la santé bi doon am taxawaay gi mu am ci wàllu santé publique ci àdduna bi yéenekaay bi ne moo waral ñu sargalee ko noona moom Awa Marie Coll Seck Aminata Touré jamono jooja Direct News ne ma nga doon teewee conférence internationale
national sur la croissance globale. yéenekaay bi ne taxawaay bu mucc ayib la ca Mimi Touré am. Vox Populi ne waaye gaar waale na fa Macky Sall ndax ca mooma lépp ndaje la taxaw ne Sénégal 4 junniy milliards moo fi ne mes ne mente mu ne naka la ñu mën a waxi croissance partagée ci réew moo xam ne xaalis ba day jékki-jékki ne mes ne mente kenn du xam fu mu jaar. Vox Populi xabaar ñu it ne xaalis bu bari toll ci 1 milliard ak juróom moom la ONRAC dajale mu tukkee ci ñépp ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci defi ñaawteef jëf ju ñaaw ji ñu jàpp ne moom la jëf ca MMA gam demoon jongante ji. L'Observateur ak yeneen yéene kaay yëgal ñu ne moo tax Zarko démb dig déglu na ko waaye gannaaw déglu googa dañu ko bàyyi. Les Échos ne waaye bu ko dig bàyyee it CNG woolu na ko moom Zarko ak manager am yéene kaay bi ne feek ñëwul nag mi ngi ci suspension maanaam dañ koy aj waaye ca Record moom Zarko nangu na ne daa juum ba ma ngay baalu. ñu jeexal ak ñaari mbir yu doy waar yu nu L'Observateur yegge ba ca njëkk dip scandale ca aéroport Blaise Diagne bu Diass kuy liggéeyee ca 2AS yéene kaay bi ne moom la ñu doon àtte ngir sàccub takkaayub or ak jama ak 1 paquet cheveux naturel ba ca des di tiis gu rëy soxal gone gu jigéen gu am fukki at ak ñett Dieynabou Baldé yéene kaay bi ne ba mu génnee guddi doxi ba ñibbi si ñu yuuxu ko gëdd ko xas ko defut lenn lu dul jël buum takk ca baatam jaaree fa ñàkk bakkanam muy mbir mu tiis te yéeme ci gëtu booba lépp yéene kaay bu nuy taxaw tey ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.